محمد من الإله بالرسول يطلب yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor musalliyan ala basirin yahabu Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru da'awtu rabbiya bihi wa atlubu minhu bi saadatan la tuslabu. waaw asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñuy suivre seen site Khelcom matin ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax waaw li ñu laaj danañ am sawarte pour tontu te yaakaar naa tontu bi dana am ci xam-xam lañ koy teg li ma la mën a wax ci gàttal mooy test bu réussir la loolu nag soo déggee test bu réussir mooy comme ñun fi lañ nekkoon yaroo fi doon fi jàng lii ñu def ba tey dikk di ko tari loolu ndimbalu sëriñ bi la mbiru sëriñ bi lu yéeme yéeme la li ci mën a joxe tegtal rek moo di lii su ma saan am maanaam ñun boobu tout tànk lañ ñun lañ koy yàkkamte moo di xéwal sañ cee am lu mel ne ay mbiski sañ ci foreek tàngal seeg wala weccut xaalis soosu noonu waaye sëñ moom ndekee loolu la muy def ci ñun mi ngi koy xaari ëllëg par exemple loolu ñu ci daan soxla noonu ba tax ñu ko daan yàkkamte tey jii bu ñu dikk ñun ñoo koy indaale ñun ñoo ko nga xam ñun dañ ko an soxla pour ku ñu ko jox waaye loolu ndeke tàggat la woon tey jii ñun ñooy bu ñu jógee fee di ñëw ñooy indaale loolu nga xam ñi fiy dikk dañ naan siwo ñu wàcc leen ko fi te it yàlla dogal nag comme dañ ko daan def dañ ñu ko daan defal ñu ciy bëgg di seetlu suñu xol ñun tamit noonu lañ koy defalee ñu fekk daanaka luñ fi indi lépp day xéwal ñun ñoo koy bokk kon nag mbiru sëñ bi moo dem ñun lépp loo gis rek tàggat la lii nag buñ fi jël soon xëy na duñ ko man loolu it ñu ngi ci sant sëñ bi baax a baax a baax amul benn dongo boo xam ne ci ñi ma xam laa xam ne ci ñi ma xam amul benn dongo boo xam ne dina nekk ndoog benn keneen nit ci benn mbir boo xam ne rek danañ ko ci gën a fis wala mu gën ci yaafus amut par exemple su ma joxee sama bopp misaal sax day am lu muy nuru waaye ñi ma xam rek ba ci fi ma doon jàngi métier ak ñeneen ñoo xam ne fañ doon jàngi métier ñu leen fa njëkk fuufu nga fa te bañ fay jógee di bero wala ñuy bertali fi bopp wala ñuy résister ca loola ñeen ña nga xam ñoom ñu leen dalal foofu sax réussir guñ tam ba léegi nii ma lay waxee am na ñoo xam ne suñu place ne xëy na buñ seetaani site bi nii danañ comprendre bu baax a baax li may wax waaye loolu ndimbalu sëriñ bi la maanaam ku fi jaar boo jógee feneen ba jàkkaarloo keneen yow da nga jàpp ne kooku dafa yaafus mais déedéet du saagi ne moom dafa yaafus waaye yow ni nga tàggatoo ak ni nga defare xam li nga bëgg xam li la war ba noppi dañuy dox teg sa tànk boo xam ne yow da nga rus nit di la gis naan la lii kat ku jaar doo nga Sëñ Saaliw moo def lii du lay rus xam nga soo ko rusee soo gisul tam ko rus rek mën nga ko def mais da nga koy jomb loo jomb nag soo wéetali ko dara mënut tax nga def ko li nga rus nag su ma rusee def ma ko tey soo moo ne ginnaaw rek man maa nekk ci nag su loolu nag sëriñ bi dimbali na ci bu baax a baax ba da koo dindi ci ñun ba mu set wicc ba koo ci gis mën naa solo col gu ne nga gis ko yaakaar ne kii ko du waaja waaye bu ngeen jëflantee tuuti rek nga xam ne kii mooy waaja koo ci wàllu tuuti da nga xam ne kii jaar na barab boo jaaru yow mi jëflante moom su ngeen bokkum ni ngeen rek yow da nga xam ne kii jaar na barab boo jaaru loolu lu wér luñ mën a teg baaraam ay yoon rek kon nag pour bañ a guddal ñu leen sant bu baax a baax di leen gërëm di rafetlu liggéey bu baax a baax yéen waa Khelcom matin. waaw benn question rek te bi nga ñëwee fi tey ji àndaat ak sa mbokk taalibe li nga xam ne moo di liggéey bi ban yëg-yëg nga am ak nan nga ko dundee. yëg-yëg bu kawe njort yëg-yëg bu kawe bu neex ci xol tamit ndax li yaakaar naa ñaari événement lay am ci saison bi gàmmu ak lu mel nii kon nag duñ ñeme sax di ko tardé ñun dañoo tëj suñu place ay boy na lañ fa baax dañ koo tëj ñëw nii la ko waral mooy saafante bi gëj a gis namanteku bi ak liggéey bi nga xam ne dañoo ko tàggatoon te nga xam ne fii lañ ko mën a taresiwaat amul fenn fu ñu ko mën a taresiwaat dañ doon jàngaloon fii lañ ko mën a taresiwaat di ko def sëñ bi di ci xolam di ci sedd mu ci bëgg loolu rek daal dañ xam ne luñ ci neex a neex la waaw jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax ñu rafetlu seen liggéey bu baax a baax Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi